ak ñu gëram dafa ko jamm wa té takusanu sayidina mohammed ak mustapha rasoul le vendredi 9 juin 2023 lay am ci terrain cité fadia sur la corniche de amo 2 à partir de 18h sur la corniche en face en face à mon 2 à partir de 18h invitation ba nak ak parents ñep nak ñu lañ ci woti ci wo tamit njabatu cheikhuna cheikh sadi bu yep ak njabatu cheikhna cheikh mohammed al fadal ahlu bayt rasul yep rawatina sherif yep ñu lañ ci wo ak kilifa diine nek senegal yep sargal ci cheikh mohammed abdoulaye cham président fondation keur rasul mbok yi apulay mo nekon ci réalisation.